leen fay c'est-à-dire xam nga àdduna dafa am ñaar te olof yàgg na ko wax nee na boo reyee say noon say mbokk jeex te boo dégloo ci benn xissa nee nañ mbokk bi nga xamante ni mooy mbokk dëgg mooy mbokk dëkkaale muy sa dëkkandoo bi nga xamante ni nii da ngeen a yaroondoo màggandoo mbokk deret am na mais mbokk dëkkandoo aussi loolu lu am la. xam nga dafa am loo xamante ne nii loolu domaine yoon la ki ka rey diw la wala diw loolu yoon moo ko war a topp moo ko war a enquête ba xam kan la ñu am ci preuve bu leer boo defee kooku yoon teg ko li nga xamante ni moom la ko yoon war a teg loolu lañ koy bàyyi ak yoon mais quant à li nga xamante ni moo sabab reyek ak dul reyek ak ni nit ñi mel léegi melokaan bi am léegi te amul woon loolu moom boo ma ci laajee sañ naa la cee tontu. xam nga doomu aadama dafa am ñoo xamante ni dafa nekk ci nit muy lan daa ngi xool ci sa bopp bu fekkee ne yow nanguwoo li yàlla dogal rek li ñu naan kiñaan da lay dal te 90% yi loolu moo leen dal yaa ngi ba pare aussi nga teg nit bët wa ilaa nga yàkkam ci sa àdduna te Sénégal dafa am loo xamante ni dafay amoon te léegi loolu gisatuma ko muy lan muy kersa wala jomm léegi da ngay gis xale bu ndaw boo xamante ni amagul sax 22 ans muy 15 romb la nii publiquement di 15 xam nga 15 képp xam 15 boo ko musul def sa war ngaa boo xoolee nit 15 ni muy tàqalikoo nit ak sagom nga xam ni 15 mën na def loo nit lu nekk loolu mooy problème bi nga xamante ni lu nekk mën na ko jur. xam nga Sénégal dafa am benn affaire bu nekk muy lan ki rey nit ki bu ko fa mbooloo fekkee balaa faa jógee dañ koy rey moom loolu Sénégal am nañ fulla boobu leneen li ilaa nag mooy nga rey ba pare daw te nit ñi gisuñu la mais bu fekkee dañoo topp loolu ba jàpp ki nga xamante ni moo rey kooku lii yoon mooy yoon da koo war a rey lii yoon mooy yoon da koo war a rey ndax bu ko reyee ku ko gis dootoo ko def xam nga nit ñi il faut ñu teg leen loo xamante ni uy ma dañuy xalaat loolu xam nga tey ji yow doomu aadama bi léeg-léeg nga xool ni lii war naa koo mën a def mais est-ce que yàlla après bu ëllëgee yàlla lan la ma ciy teg ba defee loolu doo ko sañ a def parce que xam nga li la ci yàlla teg ëllëg léeg-léeg pourquoi pas yàlla mu ne suñu borom mu ne ku def nangam lii laa lay def ku def nangam lii laa lay def ñi nga xamante ne am nañ xel te yàlla ñor leen ñu xam kan mooy yàlla dañuy moytoo def loolu léegi pourquoi pas ki nga xamante ne mooy état bi wala ñi nga xamante ni ñoom ñooy yor wàllum kaaraange réew mi mais kooku na teg ni ku rey nit dañ lay rey ku rey nit nii lañ lay def ku def lii nit nii lañ lay def léegi bu amee kenn ku ci nekk xam ni boo defee lii xam nga la ciy fekk su boobaa da ngay éviter loolu mooy problème bi Aziz Dabala moom vraiment moom nit ku baax la koo xamante nii man jaay naa ko fi ay yére jaay naa ko fi benn combinaison boo xamante nii bu aare ñaari yoon mos naa ko jaay fi aussi mos nañ waxaale maa ngi moom benn tubéy aussi mu ne ma maa ngi dem te ñëw xam naa dafa am yeneen yitte yu mu nekk moo tax ñëwul mais vraiment nit la koo xamante nii vraiment amoon naa yéene di ko jaay ndax naqariwul woon jaay ku baax la yàlla na ko yàlla yërëm yàlla na ko yàlla xare àjjana nguuru Sénégal kay li ma leen di wax na leen ko mooy état bi dëkk bi am na ay militaire am na ay policier am na ay gendarme mais pourquoi pas militaires yi nga xam te ne ñu ngi ci camp yi mais nañ leen génne ñu monté ci dëkk bi sécurité réew mi kuñ dajal ngay 15 dong laa la waxuma la nga yor paaka de ngay 15 rek ñu jàpp la dóor la ba ngay bëgg a dee yóbbu la camp ba téye la fa pendant 2 mois 3 mois di leen travaux forcés soo paree bu jour bi ñu la war a libéré sax dañ laa war a ñamalaat ay yar ba mu saf-sap ne la buñ la jàppaatee lu raw li lañ lay def bu boobaa kooku bu génnee est-ce que dina genzati mais gars yi ñoo leen bàyyi ci liñ nekkee et puis genre clando mafia yi am léegi nii nga xam te ne 200 francs nga mandi mais c'est bizarre yow tey ji imagine tey ji man mii nga xam te ni tey moo yoroon sama benn paaka daf ko sama saak di wattu sama bopp suñ ma ramaasoon tey dama ak sama paaka damay am problème te pourtant gars yi xam nañ ñi yor paaka yi xam nañ fu saay-saay yi fi ñu nekk mais du leen dem ñi lijjanti leen mais dëkk bi ay doomu aadama ñun da ngay xar de ay nit lañu police yi waaw xam nga àdduna dafa am loo xamante ni boo koy wax da nga cee war a am lu la leer man wax dëgg yàlla ba xam police yi ak leader yi xamante nañ wala xamante wuñ loolu dese na maa leer mais li nga xamante ni moom mooy rôle ki nga xamante ni maanaam ñoom ñooy wattu mooy wàllu kaaraange gi ñi nga xamante ni ñoom ñooy service d'ordre bi
ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a lijjanti population Sénégal ñooñu li ñu war a def ñoom xam nañ ko parce que yoon xam nañ ko jàng yoon moo tax ñu toog fi ñu nekk ku ci nekk fa nga toog yoon moo la fa teg kon li ñu war a teg yoon bi ñu war a teg ba nit ñi jaar ci yoon boobu te nga xamante ni ñëpp dinañ mucc dinañ am jàmm ñoom ñoo la ko gën a xam mais nañ ko def bu dee réew mi yëpp am jàmm c'est simple. waaw dernier mot mooy maa ngi ñaanal ñi nga xamante ni yàlla dogal na ñu jël seen bakkan ci jëlin boo xamante ni lu ñaaw la ba ku ko dégg doo am lu la neex di nga ko méttitlu maa ngi ñaanal ñooñu yal na yàlla yërëm leen te jéggal leen yal na yàlla xar leen àjjana. c'est que Aziz Dabala rek instant yi moom moo nekk ki nga xamante ni dañ ko rey ci reyin boo xamante ni reyin bu métti la bu ñaaw boo xamante ni nit ñi gis nañ ko mais fii ñi ñu fi rey bari na ci reyin yu ñaaw te loolu yëpp peut-être amaana ba ci jëloon ay mesures ci jamono jooju ba tey kon lii yëpp mun na bañ a am te ginnaaw Aziz Dabala am na yeneen moor yu fi am na yeneen moor ñaata moor fi am ci semaine bii nii mais am na loo xamante ni nii tamit vraiment bu yàggee dañuy joxoñ tuuma kañ la ñuy joxoñ tuuma armée Sénégal la ñuy joxoñ tuuma parce que ñoom ñoo ñu war a sécuriser ñoo war a téye réew mi loolu rek la laaj Sénégal amul bëri wuñ problème Sénégal bu mënee di xëy di wàcc di am lu mu yóbbu këram bu tëddee nelaw rek am na jàmmam asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu maa ngi leen di ñaanal seen site bi yàlla na ko yàlla yokk ba mu àgg fi ngeen bëgg ci darajee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jàmm xéewal